Trump nag lam doon wax mu ngi koy jëfee ci élection yi avant que muy doon président dafa wax ni su ma faluwaatee li may njëkk a def mooy ñi nga xamante ni dañoo jaar ci yoonu suuf si muy les immigrés illégaux dinaa leen dellowaat seen réew. ñu yàggoon si di wax nag mu nekk information boo xam ne umpul woon kenn ndax ñun du ñooy décider ndax amuñu benn intention di soxore suñu benn mbokk ci réew moomu ngir ñu indiwaat ko waaye nag lu ni fàng kenn du ko jeex. ndéem lu mu doon wax la te jamono ji situation bi doy na waar lool ndax mu ngi commencé di rëbb immigré yi wàcce soldats yi biir États-Unis ñuy contrôler ñi nga xamante ni amuñu kayit mais en tout cas ku amul kayit jamono ji ñu ngi lay jàpp di la indiwaat. suñu mbokk sénégalais yi nag ñu ngi leen di ñaanal ñu mucc si mbir mi ndax ñaan mën na lu ne waaye tamit ngeen di maytu gi mooy lan comme que jamono ji ku génn ñu jàpp la toog leen seeni kër. ci sama xalaat xanaa duñ leen fekk si biir kër yi di leen jàpp teyit seen tukki yi ngeen doon def di yéeg avion ak di dem ci di dugg si train yeeg wala daan toog ci yenn bërëb yi yooyu tamit pour man war ngeen ko moytu ndax essence bi moom waa ji caaxaanul ndax nee na lii ab tàmbaliment kese la. kon nag ñoo ngi leen di ñaanal ci barke weeru rajab wi ñu nekk mi weeru Serigne Fallou wi suñu borom taxawu leen bu baax a baax a baax ndax kat am na ñoo xam ni ba ñu ñëwee États-Unis ba léegi ñi ngi doon gis yoon wi di dimbali seen ay waajur te seen waajur yooyu tamit essence bi ci ay njàqare la ñu nekk. kon nañu leen ñaanal rek Trump soppali aw doxalin waaye nag pexem yàlla moom moo gën am nit donte moom mii ku ko waxoon ni di nga faluwaat du ko gëm bam tala def lii kon yàlla mën na changer lépp. Trump nag ak équipe am commencé nañ jamono ji liñ doon wax ci campagne ni bu ñu faloo dinañ jël immigré illégaux yi nga xam ne ñoo jaaroon ci yoonu suuf yi delloowaat leen seen dëkk. te Trump daf leen waxoon ni soo leen duggee États-Unis illégalement vous ferez face à de graves conséquences. ba pare ñu ni opération d'expulsion massive de l'histoire est en cours. yokk si ni des promesses faites des promesses tenues. te li ci gën a doy waar mooy liñ jotagul jàpp ci ay immigrés illégaux mi ngi toll ci 538 ci ay migrants yoo xam ni légalun foofu ci réewum États-Unis et placé 373 personnes en détention. waaye parmi ci 538 personnes yooyu nga xamante ni ay immigrés illégaux lañ tan jàpp leen am na si benn terroriste présumé ak 4 membres gang du train de Araga. ba pare plusieurs clandestins condamnés pour des délits sexuels ci ay mineurs. ma ñëwal leen nag ci 12 pays yi nga xamante ni instant bii nii ñoom la mbir mi gën a concerné. abonné aimé partagé te bu leen fàtte laal favori. ba tey si arrestation les immigrés illégaux yi nga xamante ni Trump ak équipe am tàmbale nañ ko ginnaaw ba mu ñëwaatee ci nguuru États-Unis. loolu nag ñu ngi ko commencé woon mardi minuit te mu concerné nag immigrés originaires yi te nu toll ci 12 de pays. réew mi si njëkk bokk na ci Afghanistan, Angola, la Bolivie, le Brésil, la Colombie, la République dominicaine, Équateur, le Salvador, le Guatemala, le Honduras, le Mexique, le Nicaragua ak Sénégal ak le Venezuela. ginnaaw bi ko New York Post publié ni selon Fox News Digital. bu leen jàpp ni dañ ci wax rek pour dañ leen a yéene que yéen ngeen ñëwaat fii. ay xibaar la rek yoo xamante ni àdduna bi ñëpp ñu ngi si wax du question de ay sa xibaar yi wér na wala wérul ku ci gën a bëgg am lu la leer demal nga dem xool New York Post wala yeneen du loo xam ne dañ ko inventé. pexem yàlla moo gën pexem nit. Trump li mu nas yàlla bu mu sotti donte moom kenn wax ko woon yow di nga faluwaat nekkaat ci histoire u États-Unis muy président bu dem ñëwaat donte am na président bu ko defoon. kon nag pexem moom daal yàlla bu mu sotti doomu Sénégal yi fa nekk yëpp yàlla na ngeen am tawfeex ci barke weeru Serigne Fallou wi di weeru rajab. abonné aimé partagé te bu leen fàtte laal favori. ba tey Trump ak équipe am bi nga xamante ni instant bii nii dañoo commencé di deport les immigrés
illégaux yi nga xamante ni ñoo jaaroon ci yoonu suuf bi. déployé na également lu toll ci 1500 soldats service actifs à la frontière États-Unis et Mexique. te nombre d'entre eux yi dañoo jot ordre de piloter ay hélicoptères pour ñu dimbali agents yi nga xamante ni ñoo nekk ci patrouille frontalière ba pare ñuy participer ci mur bi nga xamante ni ñu ngi koy defar foofu entre États-Unis ak Mexique. loolu nag secrétaire à la défense pour intérim Robert Sarès moo ko fësal. teg si nag ni lii ab tàmbalima kese la waaye duñu mës a tegg seen tànk ci lañu waxoon ndax dipot bi ñuy def histoire dina ko bind ci seen réew muy États-Unis. abonné aimé partagé te bu leen fàttee laal favori.